درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi ñu dellu si waat ci li nga xam ne mooy seen émission jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci programme bi nga xam ne moom mooy programme yeete yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk di woo ñi nga xam ne ñooy aw xeetam bëgg leen a génnee ci réer gi ñu nekkee yóbbu leen ci ak leer gi nga xam ne mooy leeru njub leeru ngëm yàlla leeru kennal yàlla subhaanahu wa taala ñu lànk ñu bañ àdduna nag yàgg naa mel ni nga bëggal nit lu baax lool mu bëggal boppam lu bon ndax lan ndax ñàkk xam moo tax ñàkk xam nit ki lu mu war a njëkk a xeex loolu ci la bokk ndax ñàkk xam mooy dugal nit ki ci yu mel nii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàyyiwul toqiwul mu yeggale di woote ci loolu nga xamante ni si moom mooy woowu yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ko toppoon ñu néew ñu bari ñu nekk di leen mbugal ginnaaw ba nga xamee ni moom fësal na ak wooteem ñu leen di jàpp di leen néewal doole nu nekk ku nekk xam na qissatu ki nga xam ne mooy Sumayya muy awalu shahidatin fil islam mun nañu sax awalu shahid ñu jël shahid def ko ismu jins nga xam ni ki ñu njëkk a rey ci islam jigéen la muy Sumayya ndax dañoo bëggoon mu weddi yàlla subhanahu wa ta'ala mu bañ ne du ko weddi Abu Jahlin jël aw xeet daal di koy jam fa nga xam ne mooy awraam mu génn Sumayya moomu xoolal li yàlla yi def am na doom joo xam ne mu ngi tuddoon nan Ammar ibn Yasir Ammar ibn Yasir moom it dañ ko daan jàpp di ko mbugal di ko néewal doole lu ne ñu teg ko ko lu metti ngir mu génn ci yoonu yi nga xam ne mooy yoonu islam yi mu dugg dem na ba benn bis ñu sëkkatal ko mbugal ba mu wax baatu weddi yi ñëw wax ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi ni ko loolu du dara ndax loolu ba mu koy def dañ laa forcé daal di koy bàyyi bés ñëw yonent yàlla Muhammad génn di dox seen ñuy mbugal ki nga xam ne mooy Ammar ak baayam Yaasir mu ne leen sabran ala Yaasir inna maw'idakum al-janna yéen waa famille Yaasir muñ leen ndax li nga xam ne mooy seen mujj mooy aljanna yooyu baat kuñ ko waxoon lu sa mbugal tar-tar liñ la teg lu mu metti bu duggee sa xol jóge ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mbugal muñ la munti teg dana woyof moo tax yonent bi alayhi salaam daal di leen baaxee loolu jox leen mbégte ni ñoom dinañ dugg aljanna te fekk ñoom ñu ngi dund allahu akbar loolu képp ku ko am amul lenn loo xam ne dina la safati ci àdduna lu la nit mën a ti defit du la saf Bilaal a ngi nii tëdd fi mu tëdd ñu tàllal ko jël aw xeer teg ko ci dënnam bi amul lenn lu muy wax lu dul naan ahadun ahad moom kenn la mbugal yu tar yooyu ana kan ci ñun moom mooy ki ko mën a dégg moo tax saxaaba yi duñ ay moroom kenn du ñoom foo gisee kenn kuy wax ci ñoom wax ju ñaaw bañ ko ndax bëgg saxaaba yi jaamu yàlla la waaye bañ leen mooy yàlla la ba sax mën naa yeggee ci nit ki mu génn ci lislaam ndax al imaamu Maalik li mu wax rek nee na ñi saaga saxaaba yi ñooñu yonent bi lañ bëgg a ayibal mënuñu koo wax direct ñu ni kon ñim doon àndal ñoo bon bu fekkee ni nit ki ngay àndal moom la ñuy naan wax ma yow kuy sa àndandoo ma wax la yow yaay kan buñ ne yonent bi ay saxaabaam dañoo bon moom muy ànd ak ñoom kon moom dafa bon saxaaba yi yii mooy yi ñu mun yii mooy sacrifice yi nga xamante ni si doon nañ ko def ngir jullit ñi waaye yàlla subhanahu wa taala xelal yonent bi alayhi salaam yónni ci moom Jibril mu wax ko ni ko sa gaa yi kat rawale leen wax ko xamal ko ni ko ca fële ñi nga xam ne mooy Xabasha di Éthiopie jamono jii am na buur bu fa nekk boo xam ne naam chrétien la naam di jullit waaye maanu na maanu boo xamante ni si kenn tooñ xamu ne
yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi mu yebal fa gaayam yooyu mu yebal leen fa ñu dem li nga xam ne mooy alhijra ila alxabasha mu ne alhijra al ula boobu la ñu njëkk a gàddaay ngir rawale seen diine bi ñu demee foofa ki nga xamante ni si mooy Najaashi ma nekkoon foofu jiite leen ñu ko doon tuddee Ashama noo nekkoon turam Ashama bi ñu demee ba yegg def nañ fa ñaari weer daal di dellu si waat bi mbugal mi taraatee yonent bi alayhi salaam yabalaat leen foofu nga xam ne moom mooy Xabasha bi mu leen fa yabalee ki nga xam ne mooy ki liñ jiite woon nekkoon Jaafar ibn Abi Talib bis ñëw waa Quraysh yabal fa ñenn ci seen gaay yi kenn ku ñuy wax Amr ibn al-As ñu nekkoon ñu ni bokkoon na si ki gënoon a ñor ci arab ki gënoon a am xel ci arab mu am ku mu àndaloon ñu daal di fay dem ngir delloo si leen bi ñu demee ci nga xam ne moom mooy Najaashi xoolal yàlla subhanahu wa taala ni muy dëggalee waxu yonente bi alayhi salaatu wassalaam Najaashi bi mu ñëwee waa Quraysh andil ko ay kado yu dul jeex ni ko ñun kat suñu ñii nga xam ne dañoo ñëwoon ci yow laqatu fi dañoon saaga suñu yàlla yi ba ñu génnee leen dañoo bëgg nga delloo ñu leen mu ne faaw ma dégg leen de du ma dégg seeni wax rek tax ma def loolu ñu daal di woo Jaafar jox ko kàddu gi Jaafar taxaw di wax bi mu waxee ñu ni ko yéen lan mooy li nga xam ne mooy leen yàlla subhanahu wa taala yónnee ba ngeen di saaga li nga xam ne mooy yàlla yi nii Jaafar daal taxaw ni ko ñun de aw xeet lañu woo xam dañ daan rayan mu tere ñu aw xeet lañu woo xam dañ daan lekk lu bon lu nekk loolu yëpp mu ñëw génnee ñu fi teg ñu ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi baax ginnaaw loolu mu jàng yenn aaya ci suuratu Maryam di wax kissa ki nga xamante ni si mooy yonent yàlla Isa waaye ñoom yamuñ te de am doon asa waajam àndaloon yamuñ ca dañoo bàyyi ba nu xëy ca suba ñoom it ñu utaat yeneen pexe ni ko laaj leen lan la ñuy wax ci seen yeneen bi nee nañ moom jaam dong la du doom yàlla bi ñu ñëwee mu taxawaatal leen laajaat leen ñu waxaat jooja wax tari bi nga xamante ni mooy suuratu Maryam commencement bi ñu xool ki nga xamante ni mooy Najaashi ñuy waqad dallat lihyatuhu li nga xam ne mooy sikkinam bi daal di tooy xepp ndax lan ndax ay rangoon mu génn jug taxaw ni ñii de dinaa leen fat nekk leen ci leen neex ba kenn laal leen ñi nga xam ne ñoom toogaloon nga xam ne ñi jox nañ leen ay cadeau yu baree bari ngir ñu nangoo li ñu bëgg ñooñu daal di taxaw commencé di mu ni même boo leen defee it du tere li nga xamante ni si moom mooy ni ñii fi ñu nekk fii kenn du leen fi tooñ kenn du leen fi def dara ñu daal di fay nekk ba jëmmi jamono ñu daal di dellusiwaat muy war a waajalaat tamit li nga xam ne mooy alhijra taaniya lu ko waraloon mooy dañoo yëg ni waa Quraysh tuub nañ loolu mooy qissatul Gharaniq bi idnillahi dinañ ko xam ci suñ dars bii di ñëw haza wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi